أسير مع الأبرار هنا أسير وأن الهداني هناك أسير مسير مع الخيار لله بالنبي وما لي لخير الله عود مسير يسير بي الجذب الذي خادني لا كريم عليه ما أروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو سكور نصري وتعهدي ويبزي لدى الهدى من الواسع الوهاب فهو النصور أميري لدى سيري ومغزي وسيلتي قديما له kon yooyu mooy yi nga xam ne kenn mënu koo génn benn doomu aadama mëntu génn ci ñett yooyu faaw benn muy koo xam ne moo la mag wala koo xam ne yaa ko mag wala muy sa morom kenn ku ci nekk nag am na teggin yu war sa diggante ak sa moom nga jëm koo matale ba mat sëkk kon loolu ay soññale yoo xam ne sëriñ bi daan na ko def ngir jublu ci rek la nga xam ne moom la warlu woon taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci moom ndax daf leen a waxoon ne maa ngi leen dégg ngeen sàkku ji lépp loo xam ne war na leen seen diine maa ngi dégg képp koo xam ne aju na ci moom la ko war ci diineem na dem xam lu ji ko daal di ca teg na warlul naa leen téere yoo xam ne képp ku ca dem lépp lu aju sa diine da nga ko fekk loola mu ñu warloon nag moom defal nañu ko mat sëkk kon nag la ca des rek mooy kenn ku nekk lay tax nga mën a tege ci aw yoon mooy nga fexe ba xam la mu def ci biir téere yooyu ci li aj sa diine ak li aj say teggin na nga koy defee ba suñu borom man la koo nangul loolu lépp jàngal na ko bàyyiwu ci dara kon li ñu war rek mooy ñun ñëpp kenn ku ne mu góorgóorlu bu baax fexe teg tànkam ci li nga xam ne moom la sëriñ bëgg lépp loo xam ne wóor na ko ne du bëggu sëriñ bi mu fex caa daw kem kàttanam ndax sëriñ bi daan wax ne ki ne fi man te du jëfee ndigal yi mooy ki sori waaye ka sori tey jëfe ndigal di bàyyi tere yi kooku mooy ku jege kon képp koo xam ne bëgg ngaa jege sëriñ bi rek da nga fexe di jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi ak loo ko jege-jege nag ci zahir mel ni nga nekk ca biir dëkkam ba te doo jëfe ay ndigalam mooy mu nee na yow yaay ki nga xam ne yaa ko sori kon xëy na kàddu yi mën naa bañ a gudd lañ ci jubloon rek mooy fàttali ak soññe ci sëriñ bi ndax waxtu yu gudd na te waxtu yi gudd na te mel ni am na mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi jóge ci ay barab yu sore ñëw ngir bis bi li ci am solo rek mooy ñi yaatal leen dalal leen li nga xam ne moo ñu tax a jug te mooy ginnaaw boo xam ne xam nañ li tax a jug bis bi muy fàttaliku jëmm jooje dégg nañ kàddu yi fi jaar ci rot ci jëmmam ju tedd jooje ak jëfam yu bari yu tedd yi nga xam ne def na ko lañ cay jàngatee kenn ku nekk war nga ko caa mën a jàngat sa bopp lañ cay déggee itam bari na kon liñ ci war rek mooy ñu soññ ko ci la ca des nag mooy ñi fanaan ci xasida yi ginnaaw boo xam ne xëy nañ ci alxuraan ji ba jamono ji ñi fanaan ci xasida yi di jàng xasida ngir yéene ko yool bi moom nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ndax fàttaliku kat ginnaaw boo xam ne fàttaliku nga ay jikkoom ba noppi fexe caa teg sa tànk jéem la nga xam ne moom la ca la nekkoon loolu rek moom moo ëpp solo ci fàttaliku gi ginnaaw ñaan gi kon ñoo ngi jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp lépp loo xam ne jub na ci kàddu yi rek sunu borom la waaye lépp loo xam ne jubu ca it ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax a baax di ñaan suñu borom mu boole ñu nangul bu baax lépp loo xam ne def nañ ko ci bis bi moo xam mu néew moo xam mu bari yàlla na ko suñu borom gërëm te nangul ñu ko te may ñi ci itam ñi am ci ngërëmam lépp la cay tiyaabo
ak lu baax it ñoo ngi ñaan suñu borom mu dotti ko ci ruuxam gu seetlu googu nga xam ne moom la ñu fàttali ko mooy Cheikh Mahamadul Bachir radiallahu taala anhu ñoo ngi jéggalu ñëpp di baalu àq ñëpp in uridu illa lislaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yaa ngi masantum ñoom yaa leen di féetee kaw ci lépp te loolu dana fas ba ñëpp gis ko ndax loolu feeñ na ci murid yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi kon loolu rek may dëggal liñ njëkkoon a wax ne képp koo bëgg a topp aw yoonam faaw nga xam ko ndax soo ko xamul doo mën a topp aw yoonam. ñetteel bi ci point bu mujj bi nga xam ne nii ba tey génnee nañ ko ci mooy wàllu teggin nga xam ne sëriñ bi jàngale na ci ni ko sëñ Abdou Khadir indee sëriñ bi soññee ci lool murid yi ci am teggin ci na mu ko jàngalee nga xam ne lu ci nekk rek am na teggin yoo ci war a doxee moo xam sa diggante ak sa boroom moo xam sa diggante ak sa moroom waaw ñëpp rek am na teggin yoo war a doxante ak ñoom te sëriñ bi jàngale ko kon loolu moo tax sëriñ bi wax ci nax du ne maanaam ci nax ju teggin day tax nit ki jege aljanna waaye dalay soril sawara kon teggin bokk na ci lu am solo lool ci wàllu doxalinu sëriñ bi ak xëñtu aw yoonam nga xam ne ñett yi dañ ko ciy génnee rek ndax gis ne bokk na ci yi nga xam ne nii njëriñ yu gën a am solo la yuñ seetlu te waxtaan woo xam ne nii ay njëriñam mënee su ko takk niñ ko waxoon léegi kon noo ngi jaajëfal bu baax a baax sëriñ Abdou Khader di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp ba ñu mën a jaar ci yoon wax barki sëriñ Touba te yàlla suñu borom dolli ko dëgëral nañ ko waxoon rek dolli taxawaayam dolli xam-xamam lépp loo xam ne nii mu ngi ci yëngu rek ndax kenn ku toog fii rek la nga bëgg mooy indi luy jëriñ mbooloo mi kon noo ngi ñaan suñu borom mu dolli taxawaay mbooloo mi yëpp dolli leen di dëgëral asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ci suñu seen YouTube bi di Bamba TV doon seen boo xam ne seen la bu am njëriñ ci diina ci islam ak ci yoonu murid rawatina nag waa kër Cheikh Seydina Aliou Seck kon ñoo ngi ñaan ngeen abonné wu ngeen mën a jot suñuy vidéo saa su ne